Viviane ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ci aljuma ji. maaleykum salaam Cheikh Sarr mon frère maa ngi lay nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. dafa mel ne ay nelaw jeex na de. ñi nga xam ne waaw nelaw jeex na waaw ndax xam nga ndam moom bu amee ndam muy ndamu Sénégal. yaakaar naa ne xam nga. ñëpp a koy bokk ñëpp a koy veillé. ça c'est vrai. donc voilà. nga ànd ak benn chanteur bu ñuy wax Esprit Noir nga xam ni xale la boo xam ni Mbour la bokk comme yow waaye nekk sénégalais comme yow di évoluer foofu ca France génne album tuddee ko Masque Blanc. ci album bi ngeen def ci featuring tuddee ko Sec. donc album boobu jaay lu tolloog 50,000 exemplaires foofu ca France ak li ko wër. album boobu tey ji am disque d'or tey yow mi nga xam ne en tant que porteur de voix nekk chanteuse fii ci Sénégal ci Afrique nga bokk ci album bi nga xam ne moo am disque d'or tey ban yëg-yëg nga am Viviane Chidid. waaw merci beaucoup Cheikh yëg-yëg plaisir vraiment kontaan et puis di féliciter waat Esprit sama frère ndax xam nga ne collaboration musicale moom dafa am solo ci artiste yaakaar naa ne ouverture mooy ni ma koy waxee rek loolu mooy indi lu ne. donc tey rafet na kontaan nañu ndaxte sama frère la ñoo bokk Mbour. et puis muy xale bu jaru xale bu am talent xale bu mën li muy def nekk France nag vraiment di yëngal foofu. di fa yëngal vraiment mu nekk fierté Sénégal yëpp. ndax tey bu ma defee benn morceau ci albumam mu am disque d'or yaakaar naa ne bonheur bi ñun ñëpp a koy partagé. donc morceau bi mu ngi tudd Sec. ñu woy ko sunu yaay moom ñàkk na yaayam man ñàkk naa sama yaay bokk Mbuur yaakaar naa ne loolu plaisir la d'abord plaisir la pour woy sunu yaay ndax yaay dafa am solo. donc bi daal mu ngi noonu jaay na 50,000 exemplaires. démb ci guddi la ñu woo wax ñu ko moom Esprit ci boppam yuuxu kontaan vraiment kontaan remercier ma ne ma Viviane mosuma woon imaginer ne dinaa woy ak yow sama yaay sunu waa kër ñëpp la doon déglu bi ma nekk xale dama la doon déglu donc tey fierté la ci man plaisir la ci man ma def ak yow morceau ci album bi nekk disque d'or. ay ca Esprit ñu fàttali que ne ñu Esprit Noir ñu fàttali que ne bii mooy premier albumam gaa daan na génne ay maquette gaa yi di ko savourer mu daan di toj biir France te génne gulwul album mu nekk premier album rek nekk disque d'or donc loolu fierté la léegi ci biir album bi du yow rek la defandool ay featuring defandool nag ñu bëri featuring mais dafa ci nekk morceau boo xam ne moo gën a ràññeeku parce que sonorité musicale bi nga xam ne moo ci am mooy africanité bi nga xam ne moom ngeen dugal ci biir ci biir single bi sax laay wax ba tax na loolu bokk na ci li gën a indi disque d'or bi léegi tey jii ni mu amee disque d'or yow it noonu ngay amee disque d'or parce que bépp artiste boo xamante ni si bokk nga ci album bi yaakaar naa da nga war a amaale disque d'or comme moom. bien sûr ndax tey man Cheikh bu ma defee album. tey woy ci ak Cheikh Sarr. woy ci ak Alima. yaakaar naa ne tey képp ku jënd album bi tey déglu na Cheikh Sarr déglu na Alima. donc ñoom ñëpp participer nañu ci succès bi nga xamante ni album bi moom la am loolu moom moo waral tey boo defee album mu am disque d'or ñëpp dañ koy partager ñi nga xam ne dañ ci bokk. voilà et puis en plus morceau bi dañ ci man olof laa ci woy. loolu moom mooy waral ne sunu langue. c'est très important parce que américains yi dañuy woy anglais chinois yi dañuy woy seen langue ñeneen ak ñeneen dañuy woy seen langue te terewul musique day dugg ci xol yi bu neexee ñëpp dañ koy jàpp. dëgg la donc voilà. c'est un plaisir. en tout cas franchement ñu ngi lay féliciter du bi yoon rek la ñu am ci yow trophée am nga fi ay trophée yu bëree yoo xamante ni si jëlee nga ko biti réew dugal ci sa réew donc yow dañ lay féliciter en tant que jigéen wane nga ni góor baax na jigéen baax na kenn ku nekk la ngay évoluer war nga ca mën di fesal sa bopp ba am ca ndam donc ndam lii ndamu Sénégal la ndamu Afrique la une fois ñu ngi lay féliciter waat di xaar nag kañ la ñu war a dem jëli ji nag li nga xam ne mooy disque d'or bi. ndax man bëgg naa bu ñuy dem di jëli disque d'or bi
D-Media du des dañuy ànd ak suñu caméra. non dañuy ànd incha allah ndax ndam li ñun ñëpp ñoo ko bokk. ndamu Sénégal doomu Sénégal moo génnee albumam doomu Sénégal participer ci ñu jël ndam li indi ko Sénégal donc yaakaar naa ne.